assalaamu aleykum wa rahmatullah. association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu. ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko. alhamdulillahi wahda wassalaatu wassalaamu ala man la nabiyya ba'da muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hadiyihi ila yawmi ddin amma ba'd fukki jullit yi maa ngi dénk sama bopp ragal yàlla leen ko dénk yoo xam ne bokk na ci xéewali suñu boroom tabaraka wa taala mi nga xam ne ku ñeewanti jaam ñi la mu digal leen bépp yiw woo xam ne seeni bakkan dana ci mën a texe seeni xol dana ci mën a dale seenu dund dana ci teey danañ ci am ak texe ci seen àdduna ak ci seen alaxira bokk na ci xéewal yooyu yi ci ëpp njariñ gën cee dëgër jeexitam di gën a des ñetti ndigal yoo xam ne suñu boroom tabaraka wa taala digle na ko mu nekk ci ab aaya ci téeréem bu mag bii di alquranul karim mu tënk yi nga xam ne mooy tënki sharia ci ndigal yeeg tere yi ba bàyyiwul wenn yiw lu dul ne laqadab bàyyiwul leen ngëneel lu dul ne tegtale na jëme ca bàyyiwul benn taraanga lu dul dikke ne ko yeete ca dafay samp kenu yi nga xam ne moo war a dox ci diggante nit ñi ci seenub jëflante ci ñetti mbir la war a tege di leeral yoon yi nga xam ne mooy tax ñu mën a rafetal jëme ci nit ñi man leen a may jàmm waaye muy tegtal itam yoon woo xam ne soo ci jaaree da nga mucc ci ayu ñi nga xam ne dañ cee yore aw ay borom bi tabaraka wa taala wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko xusil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jahilin muy ñetti mbir mooy li ngay wut ci nit ñi ak li nit ñi wut ci yow ak li ngay dawal nit ñi bëgg itam nit ñi dawal la ko jëflante nit ñi weesuwul loolu am na looy wut ci nit ñi am na lu ñu wut ci yow am na loo bañal nit ñi loola itam war ngaa bëgg nit ñi bañal la ko xusil afwa mu tàmbalee ci ne na ngay jël al afu mooy li jàppandi ci jikkoy nit ñi ak seeni jëf loo xam ne dana wayef ci ñoom bu dee lu ñuy wax ju wayef lay doon bu dee lu ñuy jëf itam jëf ju jàppandi lay doon mu doon loo xam ne seeni bakkan dana nangoo joxe loola te seen kàttan itam yegg na ca bañ a xatal bañ a xóotal di sàkku lu mat lu gën a mat ak di gëstu mbir yi ci biir yooyu yépp ngir daw teg nit ñi aw diis dawal leen coono kon nit ñi booy jëflanteeg ñoom sàkkul ci ñoom rek lañu gaaral la jàppandi ci ñoom xusil afwa mooy la jàppandi ci ñoom waaye bul jéem a xóotal di leen teg ay pression yoo xam ne da ngay jéem a am ci ñoom loo xam ne ñoom loolu amuñu ko wala buñ ko amee itam mënuñu koo joxe wala buñ ko mënee joxee yow mënu lañu koo jox ñaareel ba mu digal ko li nga xam ne moom la war a séq ak nit ñi lu jëkk li mooy li muy wut ci nit ñi na jël na jàppandi li muy jox nit ñi itam lépp loo xam ne lu baax la loo xam ne xel mu mucc nangu na ko saxal ak rafetam loola lu muy jëme ci nit lu nekk na ko natt ba mu nekk orf maanaam nekk lu rafet loo xam ne koo dégg ne loolu de lu jaadu la loolu nag la ci gën a kawe mooy wéetal suñu borom tabaraka wa taala ak lépp lu yàlla digle ci ay jëf wane na sopp na ko jëf-jëf yooya bokk na ca di jokk ku la dog di jox ku la xañ di baal ku la tooñ kon looy jëme ci nit ñi rek na doon aw yiw na doon lu baax na doon loo xam ne ñépp danañ ko rafetlu ñetteel ba doomu aadama yi nag noo mën a def seeni lor moom faw muy doon loo xam ne da ngay dajeek moom kenn mënu tee lor di la bàyyi ko ci doomu aadama yi yow itam xëy na sax ay lor dana jóge ci yow itam di jëm ci ñoom waaye lor joojee nag lam ci digle
te ña muy jóge mooy nga dumóoyu ko bul def ku def lu ñaaw wala mu wax ko jëme ci yow nga bëgg koo delloo lu mel noonu ngir di fajal mer sa bopp waaye da ngay muñ seen lor di lewet ci ñoom loolu mooy yoon wi nga xam ne mooy yoon wu mat bi nga xam ne ci la yonente bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon moom la daan jëflanteeg ay soppeem waaye moom la daan jëflanteeg ak ay noonam ngir wuyu ndigali suñu borom yi tabaraka wa taala ibnul xayim rahimahullah di wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom daf koo digal ne ko na ngay muñ ànd ak ñi nga xam ne fu ñu toll ñoom ñi ngi jaamu yàlla suba ngoon donte sax seeni tolluwaay xaw naa wuuteeg sa tolluwaay waaye toogal nit ñoo xam ne xëy na tolluwu leen ci man tolluwu leen ci xam-xam nga toogandoog ñoom di waxtaan ak ñoom loolu lu jafe-jafe la nit ñi daanaka ku ñu tollool daraja rek kooka la ñuy baral di toogal waaye mu ne ko del toog ak ñu mel noonu ak lu ñu doy waar ci seen tolluwaayu àdduna waaye na ñu gëm yàlla lañu del toog ak ñoom waxuma la toogal ñoom waaye sax booy wax ak ñoom sax na nga leen di xool di leen seedeel wax ji di leen wala taadu aynaaka anhum bul randale seeni bët ci ñoom ndax ab jotaay buñ ci toogee am na ñoo xam ne kay wax ñoom lay seedeel wax ja waaye ñi ca des moom daanaka du leen xool sax mu digale ko ne itam na ngay baal nit ñi rëcc yi ñuy def di ko jëme ci yow waaye na nga leen di ñaanal ak njéggal itam ci njuumte yu ñuy def seen diggante ak seen borom waaye itam nag del diisoog ñoom ci mbir yi nga xam ne mbir yi doxali ni àdduna la loola loo cay def di ko nas ak a nocci na nga ca diisoog ñoom yëgal leen ko déglu ca seen xalaat dee leen ñaanal itam waaye del jañ lor yi ñi nga xam ne ay noon lañ ci ñoom ci di def lu rafet jëme ci ñoom suñu boroom xamal ko ne boo dee delloo lu ñaaw nga koy delloo lu rafet idfa billati hiya ahsan dana mujj ki nga xam ne daf laa noonu woon day mujj wëlbatiku nekk sab soppe wala boog bu la soppitit dana la wekk lool ba nga xam ne duutu jàkkaarloog yow di jëme ci yow lu ñaaw bu ñu wanee ak réer yow nga wane ak lewet bu ñu tooñee nga wane ak njëggal bu ñu la daggee nga jokku leen suñu boroom tabaraka wa taala xamal ko ne ñi nga xam ne nag shayatin jinn lañ moom ay jinn lañ boo bëggee mucc ci ñoom na nga koy musul ci borom bi tabaraka wa taala rek moo la ci mën a musal yii yépp itam ne soo ko bëggee def seytaane mooy jël sa xol wa imma yanzaqannaka min ash-shaytaani nasqun fasta'iz billah nasaqaatu seytaan sooy muñ seytaane mooy jax-jaxe ci sa xol naa la yow ñii dañ daa xamut ñii dañ daa yab su ko defee yooyee nag mën na la bëgg a yëngal waaye boo ko yëgee ci sa bopp rek musulul seytaane borom bi tabaraka wa taala digle ko ne ñi nga xam ne dañoo réer ak réer la ñuy doxee bu ñu xameet doxuñu doxeenu ko xam ñooñu seenu ay ni nga koy moytoo mooy dummóoyu rek wan ko gannaaw bañ koo faale dummóoyu ku réer wala kuy jëme ci yow lu ñaaw wala ku lay tappaas ku lay wut nga dummóoyu ko wan ko ne yëgoo li muy def loolu moo gën a métti ci moom fuuf doon ko jéem a tontu wala nga doon ko jéem a génneel ay sikkam waaye bu waxee wax ju ñaaw ba noppi nag ma ngay déglu ba xam luñ ko war a tontu ak luñ ko war a wax su ko defee moom tontu la rek diw fexe naa ba mu tontu ma fexe na ba wax ak man day jàpp ne kon yéeg na ba ci darajay kooku fekk koo xam ne moo la ëpp daraja fuuf tolloowu leen nga daal koy sóoru ci ay wax comme ni muy amee ci réseaux sociaux yi léegi rek jël nit rek taf ko tàmbalee wax koo xam ne du sa moroom boo noppee nag di déglu ba xam nag dana tontom déet bu tontoon na nga yëkkati ko daraja diw laa doon radd diw laa doon tontoon teel wane ne yéeg nga ba tolloog darajay kooku léegi moo tax la gën a mat ci tontu kooku mooy du mooyu ko rek wa a'rid anil jaahiliin ndax koo xam ne seetul dëgg bu dëgg feeñee itam bu dëpp wut ak bànnee xam du ko jël du sàmm ak cofeel du sant xéewal lu dul xéewal bu continuer loo ko mën a defal bu arrêté mu daal di wëlbati ko di xarab mel ne mësoo ko defal tagg yam la doon tagg soppi ko aw ŋàññi jokk gam la doon jokk soppi ko ak dagg cofeel gam la doon wan soppi ko mbañeel ku mel noonu kon li ci borom bi wax rek nga du moyu ko topp ndigali borom bi tabaraka wa taala ci di jël ci nit ñi li jàppali di joxe li baax ci yow di du moyu lu ñaaw li ñuy wax wala ñu koy jëf di ko jëmee ci yow loolu mooy régal bi nga xam ne moo war a dox diggante nit ñi suñu borom tënk ko ci aaya boobu xusil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jaahiliin
deel laaj lu jàppandi di joxe lu baax te du mooy nag loo xam ne ci ak réer lañ ko teg ci bànneex lañ ko teg allahumma ahsin aqibatina fi l umuri kulliha wa ajirna min xisi dunya wa asabi al axira allahumma inna nauzu bika min sawali nicmatik wa taxawuli aafiyatik wa fujaati niqmatik wa jamia saxatik wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko